xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. mbégte ak bànneex la ñu am yéen ñi nga xam ne yéen a ñuy topp ci chaîne bii di Buzz 221 HD di fi teewloo ay xibaar la ca gën a fees activiste bi nga xam ne nag moom moo di Abdou Karim Gueye Xurum Xaq nekk itam koo xam ne ku ñu xam la lool ci réew mi di réewum Sénégal ni ki tey jii nag daal dinañu koy teg loxo waaye itam di leen xamal ne loole nag du guléet ni ki tey jii nag ñu ngi ko daal di teg loxo foofee nga xam ne nag moom moo di ca buntu pencum ndawi réew ma ginnaaw ay këyit yoo xam ne daf ko bëggoon a déposé ci jamono ba nga xam ne nag ma ngay jàkkaarloog la nga xam ne moom moo di taskatu xibaar ya ba mu noppee nag ci la ko police fekk foofee nag dugal ko ca boobu lépp woto waaye itam ba tey jii ñuy àddu ngeen di teewlu waxaguñ yan sabab moo waral ñu daal di teg loxo kookee nga xam ne moom moo di Abdou Karim Gueye Xurum Xaq ginnaaw këyit ya nga xam ne doon na ko déposé foofee ca pencum ndawi réew ma waaye itam fàttali leen jëmm ji nga xam ne nag moom moo di Abdou Karim Gueye Xurum Xaq bokkoon na ci ñi nga xam ne nag ñoo bëggoon a teewal yi askanu Sénégal foofee ca pencum ndawi réew ma loolee nag mujjeewul daal di antu la ko waral nag du leen lutul ñàkk ay moyens yoo xam ne nag maanaam la nga xam ne moom moo di par bu mu ñàkk boo xam ne nag moom la waroon a daal di dugal loolee nag amul benn yoon moo waral nag mujjeewul ba bokk ci li nga xam ne nag moom moo di ña dem foofii ca pencum ndawi réew moom waaye moom Abdou Karim Gueye Xurum Xaq bëggoon naa dem teewale la nga xam ne nag moom moo di askanu Sénégal wala sax boppam foofii ca pencum ndawi réew ma